يا أيها الذين آمنوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لنا ولي المؤمنين من الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yaa ngi sant yàlla ci mbaaxam yi nga xamante ni mayaat nañu ñu fekkee waat ajjuma di ko ñaan rek lépp loo xamante ni jaamu nañ ko yàlla si diggante ajjuma yi yàlla nañu ko nangu li ci def si ay restriction yàlla nañu ko jégal. ñu fàttaliwaat rek comme ni ñu ko baaxoo def laata imaam bi ñëw ndax yàlla nee na fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin fàttali ndax fàttali dina jëriñ jullit bi. tey li ñu bëgg a waxtaanee rek mooy diine islam. li tax mu nekk diine yoo xamante ni dafa wuteeg yeneen diine yi dafa am ay jagle yoo xamante ni mooy particularité yoo xamante ni daf kaa am moo ko may mu doon diine yoo xamante ni dafa wuteeg bépp diine bu yàlla mos a indi. moo kon diine jooju yàlla suñu borom muy diine islam moom moo ko gërëmal boppam tànnal ko boppam wax ci alquran ne inna diina inda allahi islam nee na diine ca yàlla moom mooy lislaam bu dee ci keneen nag loolu kon loolu du ñu mu waxaat ne wa man yaqbala islaama diinan falan yuqbala minhu wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu képp ku sàkk beneen diine bu dul islam rek nee na duñu la ko nangul ak diine ji mu mën a nekk. kon diine islam diine joo xamante ne diine ju màgg la bépp jullit war naa xam diine ji mu am nii ban façon diine la. jagle yooyu yàlla defal ko mu tax mu nekk diine ji gën si diine ji. bokk na ci mooy cosaanam moom diine lislaam cosaanam ca yàlla la jógee te cosaan islaam mooy alquran ak sunna kon yàlla suñu borom moom moo ko wàccee boppam moo tax kon kenn amul sañ-sañ wala kenn mënul ni moom lislaam moo ko indi wala moom moo ko créé lislaam boobu nga xamante ni yàlla daf kaa indi pour mu nekk la leer boo xamante ni daf ñuy jubal ci yoon bu jub di génne ñu si lëndëm yóbbu ñu si leer comme ni ko waxee ci alquran yaa ayyuhan naasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan yéen nit ñi man yàlla maa leen indil leer wala maa leen indil lay boo xamante ni mooy alquran leer boo xamante ni daf leen di génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer. kon nag moo tax diine jooju kenn amul sañ-sañ loo am xam-xam amoo sañ-sañ ci yokk loo xamante ni bokkul ci. wala di ci génne loo xamante ni da see bokk ndax ca yàlla la jógee moom rek moo am sañ-sañ def ca ko ne moo am sañ-sañ changé li ko ne moo tax moo ko alquran ne law kaana min indi gayri llahi la wajadu fiihi ixtilaafan kasiiran mu ne diine islam bu fekkoon ne dafa jógee ci keneen ku dul yàlla da ngeen ci gis wala alquran bi da ngeen ci gis ay wuute yu baree te loolu bu ko seetlu rek ñu ko gis alquran ba ko yàlla wàccee ba tey benn voix bu gën a ndaw sax boo ko si changé xale bu gën a ndaw moom moo lay corrigé. kon loolu day wane ne kon ca yàlla la jógee kenn mënu see changé lu ndaw waaye tamit kenn mënu cee dugal si boppam noonu lislaam yi bu yàgg ba tey ñu ngi jéem di ci yokk ay loo xamante ni bokk si waaye saa bu si yokkee rek dañ koy tuubee nam gën a gaawee ndax yàlla moom moo ko wax ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun ñun yàlla ñu wàcce alquran nii mais ñun ñoo koy sàmm kon kenn mënu see dugal si bopp waaye kenn mënu cee wàññi loo xamante ni bokk. kon diine yàlla la ñaareel bi li tax mu tege leen diine maanaam dafa làmboo lépp loo xamante ni rek islam bi diine ji da koy soxla wala doomu aadama da koy soxla maanaam diine ji loo xamante dafa làmboo bépp jamono yonent yi bu njëkk ba yàlla bu leen joxee sariya ñoom ca ñoom lay yem bu ko yonent ba nekk loolu bu dee mission am jeex na ñoom dañuy tëj paasam dem jox beneen yonent mission ba mu des nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine bi diine àdduna bi yëpp la diine jamono yëpp la duñu wax ne si jamonoom rek la balaa boloon du balaa boloon si jamono yi de diine islam ba nekkoon si jamono yonent bi ba tey mooy continuer nekk si jamono bi buñ fi jógee ñun tamit si ñuy sët ak si sësalaat diine islam bi moo koy balaa ba yomal xeer nit ki noonu diine boo xamante ne duñu wax ne dafa balaa si place bi balaa si place bi déedéet ni mu balaa Makka noonu la balaa fii ci Sénégal noonu la balaa Amérique noonu la balaa France
kon diine joo xamante ni amul frontière ni ki noonu dafa làmboo mbooleem dundu doomu aadama yi laata muy judd ba bu juddee ba bu demee ba dee ba yomal ci am sax l'islam bi def dafay topp di ko sàmm ni ki noonu day ñëw di dafa làmboo doomu aadama bi ci relation ak boromam nu muy def ba digganteem ak boromam rafet l'islam bi ci islam la koy fekk nu muy def moom ba relation ak boppam nu muy def ba mu gën a jekk jéem a raxas xolam bi jéem a raxas feebar yi nekk ci xolam bi yëpp ba nga xamante ni dina jege yàlla l'islam bi ci nga koy fekk ni ki noonu relation moom ak mbindeef yëpp li ñu wax jullit ñi rek mais mbindeef yëpp kuy jullit ak ku dul jullit yëpp l'islam bi dafa ñëw pour man jàngale nu ñuy amee relation ak ñoom kon diine ji diine yoo xamante ni dafa matal lépp moo tax nag ñi nga xamante ni dañoo jàppee ne diine l'islam bi diine yoo xamante ni benn fànn la rek wala diine mazhar kese la boo sol yére bu gaaw a gàttalul sa yére bi wala nga dugal sa sikkim bi rek ñu ne la yow nekkoo jullit déedéet islam bi loolu tax kaa ñu bëri nag ci loolu rek la ñuy basé tant que melokaan boobu rek ñu ne ko considéré comme jullit te loolu rek njuumte bu mag a mag a mag ndax yéen di waxoon na inna allaha laa yanzuru ilaa suwarikum wala ilaa qulubikum walaakin yanzuru ilaa suwarikum wa a'maalikum walaakin yanzuru ilaa qulubikum yàlla du xool seen melokaan yi ni ngeen mel ay taaru ngeen yooyu yàlla la intéressé ko lu ko intéressé mooy xol yi waaw kon nag islam bi fi ay yéen rek loolu ñu siy bàyyi xel beneen bi li tax islam bi nekk diine yi nga xamante ni diine moo wuute yeneen diine yëpp mooy islam diine nit la maanaam diine doomu aadama nekkul diine yoo xamante ni dafa ñëw rek di jëflante nit ñi comme ay malaaka wala ñoo xam ne ay malaaka yi ñoom yàlla da leen a bind génne si ñoom lépp loo xamante ni ay bànneex la ay besoin la ñoom amuñ ko ñoom waaye nit ki nag yàlla daa bind moo ñaare ko loolu yëpp muy am ay bànneex am ay soxla di lekk di naan di dem ci marché am ay lu muy soxla kon diine ji dafa ñëw di sàmmante loolu ndax yàlla moo bind insaan maanaam moo bind nit mu nekk bu faible yàlla wax na ko si alquran ne ko xuliqal insaan da'iif doomu aadama faible ndax ni ko yàlla bindee moo tax léeg-léeg mën na di jaamu yàlla wala mën na di yëkkatiku ba suuf sax malaaka yi waaye bakkanam mën na ko nax bu topp bakkanam ba suufee sax bàyyi may kon doomu aadama day yéeg ak wàcc day def ay bakkaar day tuub day jub day réer kon doomu aadama l'islam bi loolu yëpp dafa ñëw pour sóoraale ko jàppeewul doomu aadama yi rek comme ay malaaka yi chaque jour dañoo war a nekk ci diine ji rek wala dañoo war a nekk ci yàlla ji rek déedéet ndax yëpp benn saxaaba bu ñuy wax Hanzala moom dafa gis ne moom dafa naan fekk ndax dafa ne bu toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy yonent da leen fàttali yàlla ba nga xamante ni day mel ni dañuy gis yowmal xiyaam day seen xol yi tooy ba léegi ñuy jooy di fàttaliku yàlla ba jege yàlla mais bu ñu gisee seen kër yi rek nekkaat ak seen famille seen njaboot seen soxna yi di ko ak ñoom kaf ak ñoom ba defee da leen yonent bi doon wax yëpp ñu fàttali mu ne loolu nag moom dafa mel ni moom dafa sant ne loolu yi commencé tam mu dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko yow yonent bi daal man daal damaa gis ne man am naa fekk la parce que saa bu ma toogee ak yow nga ñuy wax ci yàlla di ñuy wax si yomal xiyaam ay dee boobaa suñu xol yi day jege yàlla dañuy jooy dañuy fàttaliku yàlla ba suñu xol yi dundaat nekkiwaat duñ bëgg sax lu dul dee rek waaye ma gis ne saa bu ma demaatee sama kër ñi bi nekk si sama xale yi sama soxna yi di waxtaan ak gaf ba fàtte si liñ nekkoon loolu daal moom damaa gis ne loolu yëpp naa fekk yonent bi ne ko dee loolu yëpp naa fekk ndax bis bu ngeen saxoon ci xaal boobu ngeen nekkee situation bu ngeen nekk ak man tout le temps di fàttaliku yàlla tout le temps boobaa kon malaaka yi da ngeen dox malaaka yi di leen nuyu ci mbedd yi waaye nag heure da ngay def heure boo xamante ni da koy jox ak yàlla heure boo xamante ni da koy jox sa waa kër loolu lu ciy jàngee mooy nit ñun ay nit lañ nit ni ngay jaamoo yàlla day fi comme ni ñu ko waxee noonu nga mën a tamit nekkee ca biiru àdduna loolu moom danañ wax ci kanam mooy diine tawaasul la diine boo xam ne dafa am équilibre kon nga déggee ci ne diine yi dafa ñëw pour sàmmante nit ñi seen i bëgg-bëgg moo tax yéen bi salaay salaam gisoon na wala mayoon na waa xam saxaaba yi daan fos yi biir jumaa ji ci biir jumaa bi moom it bi salaay salaam tawabu leen dara aayu leen parce que xam ne doomu aadama dafa soxla loolu loisir la loolu doomu aadama dafa soxla te da ngay kat da ngay rey da ngay def leneen ak leneen mu bàyyi tamit Aïcha mi nga xamante ne soxnaam la taxaw si kaw mbagam mi di leen seetaan moom tamit mu sàmm wante
ne moom gone la gone dafay soxla fort day soxla di seetaan ay foofu maanaam Yonent sallallahu alayhi wasallam daf daan sàmmwante nit ñi ci xaalam bu ñu mënti nekk kon diine yi ñu ko jàppee rek ñenn ñi nga xam ne xamul diine jàpp ne diine yi moom ñett yi rek la sa question ne daa war a fekk ngay jaamu yàlla sax ah loolu baax na mais nag duñ ci sax comme ni ko Hanzala waxee saa fa saa kon diine yi diine yi nit la beneen bi mooy diine boo xamante ni diine ju yomb la nekk diine ju jafe ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko diine yusrun wala yusaadu diine ahadun illaa ghalaba bokk na si jegle yi nga xamante ni diine islam am na ko mooy dafa yomb ñu mën ko appliquer ndax Yonent bi nee na wala yàlla wax na si alquran maa yuriidu llaahu li yaj'ala alaykum min haraj yàlla bëggul defal leen indi leen benn tiis wala benn jafe-jafe si seen diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax sax du yassiru wala tu'assiru dee leen yombal te bu leen jafeel moom ba mu yónnee Abi Moussa ak Muaz Yaman ba mu leen yónnee ko pour ñu dem nekk missionnaire ko daf leen a dénk ay dénkaane yu gàtt la sax daf leen wax bu ngeen demee dee leen yombal te bañ a jafeel waaye dee leen bégal nit ñi di leen wax lu leen bégal lu leen xirtal ci lislaam bi te bañ leen a wax lu leen loo xamante ni day tax ñuy daw lislaam kon nga gis ne kon loolu bépp koo xamante ni loolu képp koo xamante ni yow daay nga maanaam da ngay woote ci lislaam ñaari jikko yi rek boo ko jëloon wala xadis bi rek boo ko jëloon mu nekk sa ngànnaay fekk naa ñi ngay dugal ci lislaam bi mooy fuuf ñu ngi ciy génn mais léegi nag nit ñi contraire lañu ñooy def sax loo xamante ni nit ñi dañuy bañ lislaam bi fax te diine ji dafa yomb moo tax xadis boo dal sunna boo demee di fa fekk ay rox sax mooy yomb yoo xamante ni yàlla daf daa def ci laab ak jullee woor ak yëpp ci laab masalan boo amul ndox permettre nañ la nga tiim wala boo feebaree nga wóor na la boo laalee ndox mi loolu lislaam ci yombam may na la nga tiim booy julli boo mënee taxaw nga taxaw boo mën taxaw permettre na la nga toog boo mën toog nga tëdd loolu yëpp ay yomb la yoo xamante ni lislaam bi daf ko def pour nag nit ñi mën ko di ko jëfee pour mën toog nit ki noonu booy tukki sax coonee tukki bi lislaam xam na ko sóoraale ko mu ne la mën ngaa wàññi mën ngaa boole subhaana ak sax bu si nekk nga julli ko ñaari rakka kon loolu diine yomb Yonent bi daan wax dee leen jël wala yàlla day bëgg ngeen di jël yomb yi mu leen defalal comme ni mu bañee ngeen di def wala ngeen di indi lim si wala mooy yàlla kon yàlla li ñu jox ci ay yomb dafa bëgg ñu koy def ndax la yàlla dafa bëgg si ñun ak yomb bëggul dara loo xamante ni dañuy soxla si islam wala si diine moo tax Omar ibn Niass ak kissa bu ñu waxoon daa dem janaba jiite nit ñi tiim dafa tiim jiite leen bañ demee wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi woo ko laaj ko man moo tax ngay tiim di julli mu ne ndax fekkoon mu sedd kat julli ko dafa seddoon te wóor na ma amaan na suma sangoo mën naa lool te yàlla nee na wala taqtulu anfusakum yàlla nee na bu leen rey seen bopp te su ma sangoon si ndox mi ci seddaay boo amaan na ma dee moo tax ma tiim Yonent bi daa nee rek muñ ko daal kon mu saxal ne kon diine yi du diine compliqué mënoon faa nekk compliqué beneen xisa bi mooy benn saxaaba boo xamante ni dafa amoon góor moom tamit mu janaba bu war a sangu set yenn saxaaba yi ne ko foog nga sangu mu dégg waxu saxaaba yi dem sangu ba mu sangoo góom bi amoon solo ndox mu infecté mu dee bañ demee wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ne leen yéen a pare yéen ñi ko wax mu sangu yéen a pare lan moo taxoon ba ngeen xamul ngeen ñëw laajte mu ne garab bu réer la koy faj mooy laajte boo xamul la kon nga gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta jafeel dara si diine wala yàlla sax dañuy wax Yonent bi ñëw gën ko dëggal kon képp koo gis muy jafeel diine ji rek daal di see dégg diine waaye nag am na ñuy wax diine ji dafa yomb ba pare loolu seen bale ko tax ñu ko def masalan mën nga ñoo dem taxaw di seetaan match boo xamante ni dana mat 1 heure de temps wala lu ëpp wala làmb buñ ñëwoon boo jullee julli bu mat 5 minutes ñu ne julli dafa yàgg wala nga toog di waxtaan si diine 30 minutes ñu ne dafa yàgg te mën nañoo dem toog koo xamante ni mën nañ faa def 4 heures de temps 5 heures de temps duñ ko yëg te ñu ñàkk fay dara lañ koy wax kon loolu bu yomb ndax lépp diine ji bu yombee tamit yàlla la mu yomb xam na li man kon bu mënta julli 5 minutes ba pare mën a toog ci lamb wala si football 45 minutes wala 1 heure de temps wala 2 heures de temps sax boobaa nag yow yaa feebar sa xol day feebar yow yaa war a defar sa bopp ba tey bokkaan na si jagle li nga xamante ni jagle nañ ko lislaam mooy diine boo xamante ni ak diiney tawaasul la mooy am équilibre diggante ruux ak jasad
mooy yaram bi l'islam dafa ñëw pour sàmm ñaar yëpp koo xamante ni dafay toppatoo ruuxam gi rek di jaamu yàlla rek di tëju di jaamu yàlla rek tuura day am yokkal maanaam day am xalal ci diine waaye koo xamante ni ñi gis ko léegi-léegi ñoo xamante seen yaram rek la ñuy toppatoo bu dee góor ñi sax instant yaa lañu fekk si salle sport yi bu dee jigéen ñi sax ñu ngi si salon yi di mag yow def seen yaram yëpp mais fàtte nañ beneen côté bi nga xamante ni mooy ruux bi te boo ci bàyyi rek boobaa doo amati équilibre da ngay échec si àdduna bi nit ki noonu diggante àllaaxira diggante àdduna ak àllaaxira dafa am équilibre àdduna bi dañ fay nekk da nga foog nga dund mënoo fay nekk te doo dund booy dund nag foog nga liggéey pour lan préparer àllaaxira waaye nag doo nekk rek topp àddina bi rek ba fàtte àllaaxira ndax li ngay am àllaaxira ci àdduna bi fii nga koy góobee kon foog nga boole leen ñoom ñaar ku si nekk nga jox ko sa àq boo ci bàyyee rek boobaa day soobee moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee Abdoulaye ibn Omar di jaamu yàlla rek di jàng alxuraan di naafila rek daf ko wone ko li ngay def di wàññi ko ndax sa yaram dafa am àq ci yow da ngaa war di noppalu di nelaw sa bët yi noonu da ngaa war di nelaw sa njaboot gi mooy sa soxna yi sa doom yi dañu am àq ci yow dañoo war di la gis ngay waxtaan ak ñoom di nekk ak ñoom sa xarit yi wala sa gan yi nga xamante ni dañuy ñëw di la seet si ñoom tamit dañoo am àq ci yow da ngaa war di dem di taw ak ñoom di leen dalal kon lu nekk da ngaa war a jox àq nga gis ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom jàngale na li ñuy wax équilibre ba mu leer nañ kon bépp boo xamante ni da ngaa concentré si benn bi rek bàyyi yeneen yi boobaa sa islam bi day sooxe kon nga gis ne diine islam diine bu màgg la lépp la jox àq moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na si ay ñaanam daan wax rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan yow yàlla nga ma defal wala yàlla nga ma jox ak ragal wala lu baax ci àdduna ak àllaaxira daan ñaan tamit ne allahumma aslih lii diini alladi huwa ismatu amri dem yow yàlla nga ma baaxal sama diine ñi nga xamante ni moom moo may fekk moo may aar ci àdduna bi waaye yàlla nga baaxal sama àdduna bi nga xamante ni ci laay dund waaye yàlla nga baaxal sama àllaaxira ba nga xamante ni fa laay def nga gis ne moom yëpp daka daan bàyyi xel àdduna ak àllaaxira ak lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan jox àqam comme ni mu waree kon bu bëggee dund l'islam bu wér foog jagleel yi nga xam ne am na ba foog ñu koy respecté boobaa bu ñu ko defee rek danañ mën a dund ak ñëpp wala islam bi noonu yi nga xamante ni ñooy noonu islam danañ ci dugg comme danañ ci dugg ak bi ni kenn di leen ci woo ndax islam bi di ngay jikko la du bi ngay wax rek kon loolu rek li nga mën a ñuy tënk di ñaan yàlla may ñu dégg topp ñu si dugg si yàlla la si tënk si ñun la wa zalika ala asalaamaaleykum يا